kuna nyato tati. Kawili luolo, foki itaru kosa lombang. Foko kole alta kilonga tambila bang. Foka subi along purka hamulti mandi bang. Imetan tol jelala ko mul mili along ko imanta kese bola jabato. Nduwato wati mfanansa itandila ko tunyate okumoto. Njube bansai, nkatile fo santo, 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 santo. Nunghana taram mamputa atandula afang. Isalom besiluleka. Gambia dinkendul. Gambia dinkendul min yalon kay parita le kaduku ke kaf falinga ke mola satarnyala estilom brika mabuyu di gambian dream kana dream sul pile with global property innovative property solution. Assalamu alaikum rahmatullahi barakatuh mbok aduna bi mbok may deglu kep ko xamne ngi deg ci soxo xabat sawda tay ma lañ ni di len gëm di len sante mo lañ ci soxo xabat sawda nak ñu dañuy fax ci médecine prophétique ngara bi nga xamne ngara bi bax lañ te mu nak naturel boko jël nga amur gëram yo lañ yi jaay fep ci aduna bi wa France ñu xamne ci soxo xabat sawda mu ngi France insha Allah rabbi kep ko bo dug sun groupe bi nga xam la ngi liggéey rek di len numéro bi ñu bin ci souf moy 00 221 77 726 42 00 00221 77 777 76 42 00 am nañ conférence bu reuy nak fo xamné moy Rouen le 27 août 28 29 ñu ngi nek Rouen ñu nek Mantes la Jolie nek le Havre Louvre Yves ñepp mën nañ ñëw fofu wa képp ko xamné soxla ñu France rek sun numéro yaang ni nga wot ci numéro insha Allah rabbi di nga am sun contact di nga mëna gis kon jër lañ jëf sen degloy bu rafet bi ñepp lañ fi nekkal ku bëgg sun groupe bi contact ñu sun numéro bi nga gëna xam lu ñuy def nga gëna xam sun liggéey nga xamné garab bi garantie lañ jaay na téral lañ jaay yo xamné amul ben effet secondaire muy njabar muy liggéey muy fièvre yi sew lu mu mënti doon am na garabam tay insha Allah rabbi ñu wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh yalla may ñepp wër. Mr. Abubakar Jawara is a Gambian from the Upper River region in Jimara constituency, Gambisara village. Mbadi ngolu nalbe hakilo bakang Abubakar Jawara mi yalon ko atalum CEO the Chief Executive Officer of GACH Gambia Angola China Company mi yalon ko ba Gambia Banko kang Abubakar Jawara nalbe hakilo bakatalum moti mi yalon ko Momadou Sabali a samba kitio la aitandi ko dalaso million say anyanta ko le jo katun sabali ka kumo le fala ko dama yalon kay manke tognati nal la fa nal tenten nal du nyinkiti yo kono al tenten kabla noma active tv ngana kulonu subo bondale nyoto GACH security and come high toes in 2018 from rags to riches Jawara is ready to invest heavily in the Gambia. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. Mbadi ngulu ngalbe tentu ngalbe jai ngalbe bismillah kota ke Active TV pur kana kibaro bonda nan kota kam yalon ka kabo Gambia Banko kang andung abedending. Abubakar Jawara la mi yalon ko atele gatlo Gambia Banko kang Gambia Angola China Company mi yalon ko abe Gambia Banko kang ani Momadou Sabali mi yalon ko anene kata Secretary General ti Gambia Banko kang sabali atleta moti mi yalon ko nalbe hakilo bakang Abubakar Jawara ya samba kiti ola kaitandi ko sabali ka ala karakta akoleta aka jakasin nyokono ate Abubakar Jawara monti sabali ka ke molie modol ti mi yalon ko ate manke wati kibarol findi da kaitandi ko Momadou Sabali aning Abubakar Jawara ilanyin kiti abe kosila Gambia Banko kan High Court bi mbe bitilo mun konate November karo atil tang anin nani Momadou Sabali and Abubakar Jawara case is expected to start today at the High Court in Banjul. Momadou Sabali has been served a writ of summon to appear before the High Court in Banjul on November 14, 2022 to respond to a civil suit filed by Abubakar Jawara.
the plaintiff is claiming damages for defamation and slander, seeking an order directing the defendant to issue an unreserved apology and $8 million Gambian dollars. Mbadi ngolo, Mr. Abubakar Jawara nalbe hakilo baka coming up ala nyame business lale mati, adaraja da kendaka, atele momodi sabal stamba, titiola, kaitandi ko mole mati miyalonko, abe ala karakta nyine takang, ka mununta ka jawyan di molie Abubakar Jawara te keta motimi yalonko Momodi Sabale ay munyinin ka bul wolam ay finti ay apologize wolam ka bolo sei andum fanan dalaso million sei anyanda ko le sika ka di ate Mr. Abubakar Jawara la purka jusota ka nyabu tinyarom yalonko awole ke ate Abubakar Jawara la Mbadin ulu nyinam kibaro timi yalonko afintita Gambia Banko kang sain teng Momodu Sabali mi yalonko adarjata Gambia Banko kang kendaka mole mati mi yalonko ay secretary general yake Gambia Banko kang Yahya Abdul Aziz James Ngunjame Babili Mansala watola animfanan aketa moti fanan mi yalonko head of civil service do kulal bela nyatonko anane keta fananti Momodu Sabali mole mati fanan mi yalonko politico de abambandi wakono kendeke science and thing abe United Democratic Party Momodi Sabali nataje ay natalo lankena ma al Facebook to nyun somanda bring abita kan kiti dula Sabali keta moti mi yalonko ay natalo ke Facebook to andum fanan ay safero kije ay mun safe wala nyinti ko fired up ready to go kana song can't change me Sabali keta moti mi yalonko ako dimbaye wule andum fanan adbe parere ne kata ako ikana song atam moti fanam yalon ko mota mutala ka city Sabali moti mi yalon ko science entende awlara fanna kendeke andum fanan awlaran ko nyin kiti yode aba ganyelale ani United Democratic moto albenya balale UDP screen ko no nyinom natalo mi yalon ko Sabali yole ke al Facebook ote bi kany saferota ka kije Gambia Banko kan adiamo siata kendeke molbe ñu sambala kitiola dina ñaton ko be ñu sambala police politicien olbe ñu sambala police badi olbe ñu sambala police kafuñol be ñu sambala police siñol be ñu sambala police a bala fa warata kende medwal alomari alma kola be kala kairoti medwal alomari alma ale kairo sabatini Gambia Banko kan gambe dum be dawada ni alma ale kairo dia bela this is active TV update.